njëkk vacciné peut-être tubaab daf koy wax la pédagogie parce que mënuma toog pendant 2 semaines di woo nit ñi di dajale ay réunion di leen ne nañu vacciner man mii ma bañ a joxe exemple donc c'est à titre pédagogique et ensuite xam naa ne loolu tàmm na am ay réticence xaw ma ni ñu koy waxee ci wolof wax naa sous-préfet yi ak préfet yi nañu jàppalante ak autorités médicales yi ñu mun a wax ak suñu mbokk yi gis ngeen li may dégg yenn saa yi mënul ñàkk que ci période bi ñu nekk ak réseaux sociaux nit bu bëggul sax réussite programme jéem a taqal programme bi waaye wax naa ko ci réunion bi lu mel ni son excellence monsieur le président de la république lu mel ni monsieur le ministre de la santé lu mel ni gouverneur lu mel ni médecin chef de région est-ce que xel mun na jàpp benn bés que ñooñu dinañu yëkkati programme de vaccination pour faagaagal doomu Sénégal loolu xel mënu ko nangu donc nit ñi nañu jàpp ne que vaccination bi c'est pour sauver les enfants ak prémunir leen à vie de cette fièvre jaune qui peut être mortelle.